nag moo sañ yooyu moo tax mu yaakaar ne ñëpp ci lañ ne. d'accord xamante ni ñoom ñooy les patriotes ñu génn jàmmaarloo ak li nga xamante ni rek moom mooy li nekk actuellement di xew ci réew mi ndax mënuñoo nekk dans un état de droit que ñuy gis premier ministre bu ñuy gën di saaga depuis bu ñu yoree li nga xam ne moom mooy nguur ba ñu nekk opposition sax da tane woon mais léegi dañoo gis képp ku toog ci télévision rek da ngay dal ci kaw ki nga xam ne Ousmane Sonko di yëkkati ay propos yoo xamante ni tegginewul du ko teg ci deram bi. xam nga lu ma metti bu jénn jotee du ñoom ñooy jénn man loolu rek a ma metti maam doomu jàmbur yi la ñuy sacrifier téye seeni doom ak seeni rakk seen kër loolu doo nga ma metti may mu na ñëw njëkkoon na ko wax benn yoon naan xaw ma lan ak lan bu dakkul ñoom dinañ jénn fajal ko seen bopp mais bu heure jénn jotee doo leen gis man li may wax laa je l'assume comme ni ko président assemblée bi waxoon ci wolof mooy maa tey may mu na ñëw ak i mbokkam bu mu indi doomi jàmbur ak mbokki jàmbur man loolu laa bëgg parce que suñuy ñëw chaque jour non loolu la ñuy wax bu jouru jénn bi jotee bu ñu joxe ne woon lundi nañ jénn par exemple dem taal kër nangam ñoom doo leen gis doomi jàmbur yi la ñuy sacrifier après police ñooñu lay jàpp wala ñooñooy dee comprendre nga mais ñoom nañuy ñëwal seen bopp wala bu ñu yabalee booy yi nañ ànd ak booy yi jiital leen mais ay tapet lañ yuy toog seen kër gàddu seen téléphone di instrumentaliser ay xale di leen raylu ñoom toog fi ñu toog disoo Ousmane Kero ba mu taxawee assemblée naan yéen a ñuy woo ci xeex bu ñu miin ma ne ko xeex bi moom miinoo ko da nga naan maa ngi fay yabale xeex bi moom yàgg naa faa yabale yow kañ musoo ñëw yow benn yoon nga jénn di ba nga lacrymogène ni teel nga daw dugg ci magasin Istri musoo jëw di noonu rek la ñuy def yabal doomu jàmbur yi sacrifier leen. d'accord ñu jàll wax ci li nga xamante ni rek moom mooy discours bi mu tenir ni ki démb ba ñuy installé li nga xamante ni rek moom mooy seen parti bi moom Ousmane Sonko démb ci forme bi la ñuy njëkkee ban jàng ba ñuy wax ci lii boobu micro bi dagg fay na. Macky Sall da daan attaqué tout le temps donc comme gisatul jàpp ñu mil day sosal ay wax bi nga xamante ni def na ko ni ki démb daal di yëkkati ay kaddu ci li nga xamante ni moom moo nekk actuellement di xew ci réew mi waaye tam yëkkati ay kaddu ci taxawaay bi nga xamante ni société civile bi taxaw nañ ko fii ci Sénégal rawatina li amoon foofulee ca TFM dinañ ci ñëw détail par détail mais dañuy njëkkee amet ci forme discours bi forme bi balaa ñëw ci forme bi ban gis-gis nga ci am. ma ne bu Ousmane Sonko di waajati def discours laa wax ñu ne discours bi tey ci guddi la boo ma wooyee ma audio la li muy wax te du ko jénn yii la ñeent yii la day sosal ay gor maanaam ci ñaari exemple yi passé rek bële passé xam nga ñee la sosaloon magistrat yi bi mu ñëwaatee nee na ñi sàcc ay milliards ñuy jàpp ñu millions yi moom ci yooyu la nekk rek sosalaatee bu daanelee sosal bi rek commencé menacer ñi àndul ak moom mooy ñi soit nga nekk ci réseaux sociaux wala ñoom Badara Gadiaga wala média yi àndul ak moom démb groupe Futurs Médias la taamu woon bu daanelee menaces yi rek ay ca daal di attaqué nag Macky Sall da daan attaqué tout le temps donc comme gisatul Macky Sall démb Diomaye la attaqué bu paree attaqué bi rek nag commencé pleurnicher que victimiser biñ ma pompé à gaz machine biñ defoon sama yére yóbbu nañ ko sax laboratoire dañoo barricadé sama kër dañ maa complot di jooy rek pleurnicher dem fi mu jénn sama njaboot ma am kut ma ta takk jabar ñu may wax yenn yi moom pleurnicher jooy victimisation ñeent yi ci la nekk jamais nag mu ñëw ci njariñu réew mi ci boppam rek Ousmane foo ko fekk mu ngi ci boppam biñ ma niiwee biñ ma naawee buñ ma defoon nii bu ma yàlla defoon nii jooytu na bay jooytu ci yàlla boo ma defoon président yàlla ne la 2029 sax doo ko nekk bokkoo yàlla lii la ko wax jooytu bay jooytu ci yàlla. d'accord démb mu nangu ndogal yi. nangu ndogalu suñu borom. yàlla def ko président yàlla bu ko defoon président tamit lii ñuy wax dinañ koy wax te du ci man dara yi. Ousmane Sonko bu nekkoon président yi ñuy wax nga dañ koy wax. barki Seydina Muhammad laa la ko giñal ci àjjuma ji duma waat te bugguma di waat amul fonction wala mbindeef bu yàlla sàkk man Ameth Ndoye ma bëgg laa wax dara te duma la ko wax te ci jaamu yàlla laa ko teg yàlla moo ñu sant. ñii di buur ci kaw suuf mu tànn leen nañ leen di wax dëgg ndax wax leen dëgg dina tax ñun ñu wan ko ne moom suñu borom moom rek la ñu ragal loolooy benn wax leen dëgg dina tax ñu wan ne ko yow rek yaay buur bi mat buur beneen buur bu dul yow daa am ay manquement yàlla dala ciy gën a naw ak ku mu mënti doon laa la wax ak fonction boo mënti yor boo kàccee ma ne la kàcc nga bu ma d'accordul ak yow ne la d'accord ma Ousmane bu fekkee ne daa jàpp ne bu nekkoon roi du Sénégal laa wax ñu def roi du Sénégal ñu def ko royaume Sonko Kunda Ousmane Sonko donn ko laa wax saa yu ma jénnee
wax ko sama xalaat saa yu jénnee wax lu ma jàpp ne du dëgg ma ne ko roi Sonko li nga wax du dëgg roi laa la wax waxatuma la république nga noppal boppam. loolu moom du fii la koy amee ci réew mi. d'accord xanaa man ma dee. voilà ci lu may ñëw moom mooy dañuy gis à chaque fois tiir yi ci moom lay dal en tant que premier ministre tey moom du président de la république comme ni mu ko signalé démb xamal ko ci Sénégal yëpp ni moom du président de la république le président de la république du Sénégal s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi lan moo tax yéen boo jafe-jafe réew mi du ngeen ko posé Bassirou Diomaye Faye mais tout le temps le nom de Ousmane Sonko rek la ñuy dégg par rapport ak seen ay chronique yor nga numéro pour nga audiowul ma ko lii ma lay waaj a wax. non moom kay dina la dégg. ba ay njoñam. non parce que kilifa kenn du ko yedd ci penc moo tax ma bëgg nga audiowul ma ko ci audio bi ne ko. waaw. Ousmane ba mu ne la naam nga ne ko Ousmane ku miin ci xuloo yàpp la bu gaa yi yabul Jomaay yàpp la yaa tax ku miin sa dàggasante de yàpp la wàññi dàggasante bi ne ko Ousmane wàññi live yeeg wax ju bari ji boo bëggee ñu respecté la ne ko Ousmane bàyyil menacé yi boo bëggee ñu respecté la bu loolu lépp weesoo li mu teg boppam noonu di ko jooytu moo ko teg boppam laa la bëgg a wax bu loolu lépp weesoo Sonko koy Jomaay yi Sonko di loo wax Sonko wax nga ko Jomaay di wala Sonko nekkatul Jomaay nekkatul Sonko ñooñu waxoon benn lañ di kon kañ buñ nañ wax ak Ousmane miy génn di wax ak ñun rek Jomaay daa toog comme jàpp jàmburam di loo koy wax kii moo gàddu woon projet bi moo nañu tànn leen Jomaay mooy man maay moom koy waxal lu ñu Jomaay mën di def moom moo ñu tooñ moo ñu ko joxe ñoon di man de wax dëgg yàlla moom laay waxal. d'accord mais Diomaye mooy moom Ousmane mooy Diomaye mais démb on a l'impression que ba muy wax dañuy sentir que peut-être maanaam am na les waxul ci biir discours bi donte am na yoo xamante ni signalé na ko fa mais dañuy sentir que ni y a problème ndax démb nee na réew mi lu mu manqué moom mooy maanaam njiit la manqué. parce que autoritaire ndax te mënuñu nekk ci réew boo xamante ni. maanaam lu ñu kàddu bu ñaaw bu ñu njëkk teg ko ci ndoddu Jomaay da koy daal di faj ci nu mu gën a gaawee mais moom lu ñu ko waxal maanaam du am benn suivi Jomaay day gouverner jël ay responsabilités wala moom mu bakku mu gouverner kàddu yooyu lan nga ci sous-entendre. moom moo taxawoon Grand Théâtre de mu ne moom mooy gouverner te gouverner gi muy gouverner mooy bon suñu xor moo taxawaat démb naan ñu bàyyi ko mu gouverner ban laa ciy jàpp ci waxam yi wax yu nekkatul dëgg encore doo xam booy jàpp ban Ousmane ngay gëm. Ousmane bu téyee mu ne la bële la bu subaa mu ne la rouge la nan la ñuy def ak moom déjà rek loolu problème la bu mu war a résoudre ak boppam moom beneen bi mooy fii lan lañ fi mës a wax Jomaay lu ñaaw Jomaay rek la ko boo ko laajoon preuve yi du ko indi ay waxam du am preuve du am dalil loolu tamit sonn nañ ci wax rek sànni léegi bi may daanelee nag moom mooy ay bu doonoon moom na ko réglé wala mu réglé léegi na ko réglé waaye Ousmane réglé ko waaye ba xam loo ñu mënal. président de la république. non dane bu ko réglé wul moom mu réglé ko loolu la wax dane bu ko Jomaay réglé wul bu fekkee Jomaay mënu ko réglé na jël ay responsabilités am wala mu bàyyi ko moom mu réglé ko. non Jomaay ni ma gisee nii Jomaay mënu koo réglé nag moom na ko réglé léegi man loolu laa bëgg Ousmane kaay réglé ko kii il n'a rien compris je te jure il n'a rien compris waaye Ousmane ragaluñu kaso ragaluñu dee te amoo pouvoir bu ëpp ñaar yi lenn nga man yóbbuñu kaso wala boom ñu bu fekkee dee la koo rey àjjana la jëm damaa sonn ci àdduna bi ak joxe dépense ak fay courant sànq la ma sama doom ji woon naan ma papa courant bi rouge na ku ma rey ma dem àjjana jël du ma xaru nag. beneen bi mooy kaso gis nga boo fa demee nii ni ma nammee Abdou Nguer toog waxtaan ma koy gisaat sama waa ji bii doo nga fi ne leneen lan lañ mënal micro bii buy tijjee ku may wax mu tëj média yëpp ma live mu tëj internet bi ma VPN. mu tëj internet bi tëj satellite yi tëj VTR ma dem Gambie wala Mauritanie jënd connexion di wax lu mu ci mën dara. d'accord gis nañ ne depuis mu defee démb discours bi tenir ko dina ñëw société civile bi waaye dañoo gis ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir Pastef Abass Fall def na tweet Ngagne Demba Touré Guy Marius Sagna ñu bëri mel ni ñoom dañoo d'accord ci ay propos Ousmane Sonko selon li nga xamante ni noonu la ko waxee. est-ce que tey jàppoo ne division am na biir Pastef ba ñu xëyee après discours boobu noonu ak ban conséquence la war a mën a jural en tant que koo xamante ni chroniqueur nga da ngay wax sa xalaat. li nga fi wax nii waxu waa Pastef la sama yoon nekku ci parce que wax dëgg yàlla nawloo ma leen moo tax seeni coow ak seeni wax seeni problème nañ dem régler ko seen biir
nañ dem cité kër góor gi wala ñu xool dem Petit Palais wala ñoo xam fu ñu dem nañ dem ak moom rek la ko man waxu nguur gi ak état bi moo ma intéressé waxu premier ministre bi ak président bi mën naa di ci wax mais wax Pastef dëgg yàlla naw loolu ma leen bay wax seen i wax d'accord léegi du ma démissionner loolu la wax je vais pas démissionner xanaa Bassirou Diomaye mi nga xamante ni moom moo yor cëggalu guyam maanaam laaj ma nombal tànk premier ministre ma jox ko question bi di daanu koy mën naa laa tontu waaw vas-y Ousmane ngir yàlla bul démissionner man mi bëgguma nga démissionner Diomaye ngir yàlla bul ma dàqal Ousmane ndax daa mën a lay bu démissionné danaan bokkul ci bilan bi te man damaa bëgg mu bokk ci bilan bi Sonkoy Diomaye Sonko man bilan bi damaa wóor ne du baax ay wax kese la fiy teg dinañ ñu ngi waajal ñu ngi préparé démb rek waxaat na ko réforme yi ñuy waajal nangam naam ba mu nekkee Chine waxaat na ko mais effectivement loolu mooy retombé yi nga xamante ni moom la jëlee Chine ma ne gis nga ba mu jógee Chine président Chine bi ko recevoir li nga xamante ni bind na ko loolu itam war a nekk fierté que ni Chine ñëw collaborer ak ki nga xamante ne moom mooy Sénégal ci wàllu coopération. man damaa waxul waxi chinois ak ay bagages chinois maa ci waxul dara sax déjà bàyyi ma continuer fi ma nekkoon ci réew bi. ma ne dinañ avant ngay falu bañ fal la. nga toogaat naan ñu dinañ redresser dinañ def nii dinañ réforme dinañ ñaari at presque. mais am na état continuité la tamit. Ousmane na toog ci nguur gi bu mu wàcc de doo wàcc de. bilan bi ci ngay bokk ñu compter ko parce que mënul daa tële léegi lu mu bëgg wàcc victimisé wu jaxase ñoo ak Diomaye Faye yàgg naa ko wax Ousmane nii lay ànd ak nit bankatil say baaraam ma limal da ngeen di ànd loo ko abal bés boo ko soxlaa mu ne moo ko moom. loo ko abal. waaw. benn laajal Khalifa Sall ak Barthélémy Dias nii laa leen ko waxoon mbooloo ma ñu yóbbaale woon ba ñuy dem dana leen moo ko moom moo leen fal xoolal. ci ànd bi lu baax lu ne lu ngeen ànd def mu ne moo ko def. xalaat bu baax boo ko jox mu ne moom moo ko xalaat. ñett. waaye nag bu ngeen paree ba war a tàqalikoo mu tam la dëmm jaxase la ak nit ñi. ñeent yi woy Ousmane moo tax may yërëm Diomaye heure tàqalikoo bi soreetul bu ñu lay commencé tam dëmm di wan sénégalais yi ne mosoo baax ku mu àndal tagg la bu tàqalikoo ak yow ne ku mos a bon nga. léegi mu jénn commencé naan da ngaa dem ba dugg ci système bi da nga doon sax dégganteeg Macky Sall di ko complot yéen a ko def lii yéen a ko def laa mbubam bu amee taas mu ne yaa ko complot. léegi yàggatul. kon jàpp nga ni Ousmane day génn ci gouvernement bi. selon ni non yàlla bu mu génn man kay bëgguma mu génn man bilan bi damaa bëgg bu ñuy compter ñu compter ko ci Sénégalais yëpp gis tëleem bu mu génn de nañu won li mu mën ban génn fu mu daw jëm na toog wan ñu li mu mën bu mu démissionné bu ko kenn dàq na toog wan ñu li mu mën ñun dañoo bëgg a gis li Ousmane mën ay at ñu ñuy bëgg a rey mu garaaw mi mu jaddit mi mu juutu mi mu périer mi mu extraordinaire bi mu supp galañ mi mu lii bi mu laa bi Ousmane wan ñu ko wan ñu li nga mëne Ousmane biir ki sax mosu koo teg Ziguinchor ñaari oto mbalit la fa indi woon dégg naa paat na wóoru ko ma maa ngi koy vérifier Ousmane amul bañ na ko ba muy maye mbalit luy jëfandikoo mbalit pour wane la yëppam yëpp ay mbalit laa ki wax mayoo ASC mosu koo jënd mosul nekk président ASC mosul jiite association Ousmane daal wax rek wax ju neex moom ak ju garaaw boo ko dégloo commencé rêver naan Sénégal léegi mu raw États-Unis waaye bu jëf jotee Ousmane victimisé wu am kum ko jiiñati ci la tollati nii bii nag moom duñ ko may Ousmane du kenn bii yow yaa ñu ko joxoñ yaa ñu ko wan projet bi yaa ko incarné yaa ñu waxoon mooy yow yaay moom toogal ba 2029 ñu def bilan bi xool lu ngeen fi def keroog ba mu jénnee sax ci mën a lay nee na moom moo bëggul di pose première pierre ak pose première pierre toog lu yàgg tabaxuñu moo tax gisuñu ay pose première pierre Ousmane mii Ousmane respecté wuñu de waa gis seeni daa xamat noo kii doyewuñu dara Ousmane. kon daal da nga jàpp ni fu mu ne